xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar ginnaaw bi nga xamee ne nag njiitu réew ma woon wax na ne dafay daal di ñëwaat ngir jiite ab liste ki nga xam ne nag moom moo di Niang di borom xam-xam bu ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moom daal dina yëkkati ay kaddu jëmale ko ca njiitu réew ma woon waaye di itam joxaale message ñi nga xam ne nag jamono ji ñoom ñoo fi nekk di wax ne bu ñu seetaan mukk ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall di teg tànkam ci réewum Sénégal te jàpp ñu ko te loolee daal bu amee bis bu amee sénégalais yi danañu am ak jafe-jafe ñi nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi ndax ki nga xam ne moom moo di Macky Sall lim fi def ay crime dafa bari te loolee nag waruñu ko daal di bàyyi mu jàll waaye itam scandale di milliards yi nga xam ne nag ñi ngi koy dégg ci réew mi waaye itam moom milliards yi nga xam ne moom Macky Sall yor na ko waaye itam ak ñi nga xam ne ñoom la daal di àndal loolee nag lii di état bu Sénégal wur ko seetaan mu di Ousmane Sonko waaye itam di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak justice bi nga xam ne nag moom moo di justice bu Sénégal jamono ji bi nga xam ne nag moom moo fi daal di nekk ndax ku ne xam ne ne kii di Macky Sall li ñu ko war a mën a toppee bari na def na li nga xam ne nag moom moo di haute trahison moom Macky Sall kon waruñoo seetaan benn yoon muy dugg ci réew mi di Sénégal te jàppuñu ko loolee nag bis bu amee nit ñi danañu jàpp ne loolee nga xam ne nag ñi ngi koy dégg dafa am mu di protocole boobee nga xam ne nag ñi ngi wax dox na ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak itam ki nga xam ne moom moo di Macky Sall kon nag gouvernement bi nga xam ne moom moo fi nekk waruta seetaan benn yoon kii di Macky Sall di teg tànkam fii ci réew mi ba pare di jiite ab liste waaye itam fas yéene nekk ci réew mi Sénégal waruñu koo def benn yoon ki nga xam ne moom moo di Macky Sall ku ñu war a tëj la waaye itam dossier yi ñu ko war a mën a toppee bari na lool ndax def na fi li nga xam ne nag moom moo di haute trahison kon nag bu ñu ko seetaan benn yoon muy ñëw te jàppuñu ko.